إسلامنا لا يقوم عموده بدعاء شيخ في زوايا مسجدي. إسلامنا لا يستقيم عموده بقصائد تطلى لمدح محمد. إسلامنا نور يضيء طريقنا، إسلامنا نار على من يعتدي. L'islam mi ngi jooy. Pourquoi? Covid-19 ñu accepté gare routière yi di continuer, ñu accepté marché yi di continuer, ñu accepté transport di continuer, ñu accepté lépp di continuer. Pourquoi? Parce que dañoo gis ni mën nañoo organiser secteur yooyu ba nit ñi mën a continuer seen dund, mën a continuer seeni activités, aussi mën a moytu feebar bi. Maintenant les mosquées bonne décision lañ ci jël fermer. Pourquoi? Est-ce que mënuñu ko organiser comme ni ñu organiser loolu? Est-ce que mënta am solution comme ni ñu wute solution ci loolu? Si c'est possible, parce que ay dëkk def nañ ko. Turki ñi ngi julli juma. Nu ñu def dañoo organiser wu. Nombre de personnes yi daan dugg ci juma ji ñu wàññi ko. Képp koy dugg ñu wutal la masque. Képp koy dugg ñu fexe nga raxas sa loxo. Comme ni ñu koy defee ci suñu marché ci suñu dëkk bi. Kaar yi ñaata personne la daan jël dañoo décider pour wàññi ko. Taxi yi ñaata personne la daan jël dañoo décider pour wàññi ko. Lan moo tax freiner woon ko carrément? Parce que dañoo gis ni nit ñi faaw ñu dund. Parce que dañoo gis ni nit ñi faaw ñu bouger. Parce que dañoo gis ni activité yi faaw mu continuer. Ndax lan ngir dundal yaram bi rek. Mais am na leneen lu war a dund loo xam ne dinañ koo fàtte mooy ruux gi. Am na leneen lu war a dund mooy ruux gi. Te ruux gi jaamu yàlla moo koy dundal. Te jaamu yàlla bokk na ci barab yi ëpp solo yu ñu koy defee mooy ci jumaa yeeg jàkke yi. Pourquoi mënuñoo accepter ñu jéem wut solution ci loolu? Bu fekkee julli juróom yi Sénégal jàkk yi ciy fees à 100% julli juróom yu ñuy wàññi ci ay loxo la. Bu ñu amee ñaar ba ñetti sàppe jàmbaar lañ. Kon donc yaakaar naa foofu mbooloo waru faa mën a daje bay indi gàllankoor. Wax nañu mën a def sàppe di sorente 1 mètre, c'est possible. Ku fay ñëw aussi war nañu mën a teg foofu lu ñu mën a raxasoo. Bu fekkee ajjuma yi c'est possible aussi. Bu fekkee xëy na ñi ngi ragal ba mbooloo yi bari yaakaar naa solution bi Sëñ Muntaxa jël solution bu am solo la. muy bu fekkee fukki nit ak juróom bu ñu dajee juma mën naa am. Le pourquoi pas juma yépp fu ci nekk fukki nit ak juróom nekk fa. Juma yi ci Sénégal fu nekk bu fukki nit ak juróom nekkee ñaata nit la. Nit ñooñu tey yaakaar naa bu ñu jàkkaarloog suñu borom tàllal ko loxo mën naa indi mbas mi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw jaam yi. Waaye nag lu ñu def fermer jàkka yi carrément di dundal yaram bi bàyyi ruux gi. Te ruux gi moo ëpp doole yaram bi. Ndax ëllëg yawmal xiyaam suñu borom ruux ga lay waxal. Ëllëg yawmal xiyaam suñu borom yaram bi amu ci soxla ruux ga lay waxal parce que ruux gi moom mooy am taqwallah. Ruux gi moom mooy contrôler yaram bi mais yaram bi wala mën a contrôler ruux gi. Malheureusement l'islam mi ngi jooy te amul kenn koo xamante ni moo taxaw jël flambeau ngir mën koo xeexal. Chauffeur yi am nañ président chauffeur bu taxaw di kaas ba tax na tëjuñu garage yi ba tax na transport baa ngi continuer. Jaaykatu mburu yi am nañ ñu leen kaasal. Ñi liggéey ci marché bi am nañ ñu leen kaasal mais kan mooy kaasal l'islam? Personne. Moo waral tey lii am ñëpp noppi. Bu fekkee dafa laaj ay moyens yaakaar naa moyens yi ñuy financé ci bis yi nga xamante ni mooy suñu bis yi ci suñu màggal yi ci suñu gàmmu yi moyens yooyu buñ ko jéemee def ci suñu jumaa yi dina continuer. Question bi muy posé mooy ndax dëkk bii la ñu waxe woon ni alawtul bihaara zaxiratin wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala muy seex al islam. Ndax dëkk bii la ñu waxoon ni xusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat li madxu alladi anhu lmadihu qasiru muy Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Ndax dëkk bi la ñu waxoon ni ala ya rasulallahi qad ya afdal al wara. Ndax dëkk bi la ñu waxee woon loolu muy Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu. Ndax dëkk bi la ñooñu jaaroon tey. Ndax dëkk bi la seeni sët nekk fi tey. Yaakaar naa bis yi ñuy woote jour yi ñuy kaas tant yi ñuy woote tey jii la war a gën a mën a am. Jumaa yi war naa mën a continuer. Maa ngi ñaan boroom xam-xam yi maa ngi ñaan imaam yi ni nit ñi organiser garage yi organiser ko transport bi nañ ko organiser noonu jumaa yi continuer. Te boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu fiqh yi ñu bañ a topp média bi bañ a topp politiciens yi fu leen orienté rek ñu jëm fa.
bu wax ci politique jotee wala wax ci mbiru àdduna jotee nañu nan ko bàyyeek nit ñi nan ko bàyyeek ñi nga xam ne ñoo ci spécialisé wu yaa ngi dégg chaque jour nañ leen déglu waa kër docteur mais bu wàllu islam jotee ñëpp am ci xalaat média bi wax ku nekk di wax ba dëkk bi jaxasoo kon du xam lu ñu war a déglu donc maa ngi ñaan képp kuy jullit képp koo xam ni boo waxee sa kàddu ñu déglu la am nañ responsabilité xool naka la ñuy organiser jumaa yi ba julli am mais wér-gu-yaram am waxuma ñu ubbi ko sànni suñu bopp ci alkane non mais nañ ko organiser comme ni ñu organiser car yi comme ni ñu organiser garage yi war nañu ko mën a organiser barab yi ñuy jaamoo yàlla wa man azlam mimman manaa masajid allah an yadkura fi asmaha gàcce la ci Sénégal dëkk bu toll ni ñu bëgg a tëj jumaa yëpp kenn du am fu ñu jullee ndax lan yaram képp suñu diggante ak suñu borom war nañ ko mën a xoolaat mën nañoo am ñaar yëpp am àdduna ak am alaxira parce que solution mi ngi fi leader dëgg mooy ki nga xam ne bu problème amee dafay créer innovation mais du jël solution bi gën a yomb li gën a yomb mooy ñu tëj jumaa yi ba teggi nit ñi may accepté nañ leen ñu dox fu leen neex dem fu leen neex 6 heures du matin ba 8 heures fu leen neex dem leen ba mu des fenn ci jumaa yi ñëpp taxaw seetaan du yoon ñëpp taxaw seetaan du yoon ana waa kër Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ana waa kër Cheikhuna Cheikh al Islam ana waa kër Cheikhuna Cheikh Al Hadji Malick ana waa jamaatu Ibadu Rahman ana waa ahlu falaax yaakaar naa tey jii la l'islam soxla ko défendre tey jii la l'islam soxla ay leader yoo xam dañuy créer innovation boo xamante ni nit ñi dinañ mën a jaamu yàlla seen jaamu yàlla mais aussi dinañ mën a mucc ci seen àdduna yaakaar naa buñ ko defee jàmm dina am bada addiinu gariban wa sa yamudu gariban kama bada fatuuba lil ghuraba asalaamaaleykum wa rahmatullah